salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seetaan Xarala Academy lu ñu topp suñu rubrique bi kan app tey dañoo ñëw ci yu am solo maanaam indi leen ay application yi nga xamante ni fi mu toll nii ñoom ñooy yi nga xamante ni ñoom ñooy def buzz maanaam ay application yu am solo application yooyu bis njëkk moom mooy Telegram. Bu ngeen seetloo groupe WhatsApp mu mënul am ay membres yu bëri maanaam groupe WhatsApp day fees mais bu dee Telegram bu la neexee am groupe boo xamante ni mën a dem ba 1000 membres yëpp ñu nekk si biir comme mën nga ñëw fii nga créer groupe voilà. bu la neexee tamit boo bëggee envoyé kenn benn message mën nga ñëw fii nouvel échange secret wala tamit bu dee da nga bëgg a def benn publicité wala benn événement mën nga ñëw def nouveau canal. Telegram mu nekk application boo xamante ni bu am solo la comme genre application WhatsApp la voilà. buñ paree si Telegram beneen application mi ngi tudd Bing Place for Business web authentique ok bu nekkee Bing Place lii pour Bing la Bing Microsoft moo ko moom. léegi moom dalay may nga mën a lijjanti sa business comme say client ni ngeen di waxee loolu mu nekk loo xam lu privé lay nekk boo duggee li mooy première interface bi nga dugg Google account wala Microsoft account wala Work account mën nga ñëw Google account comme man moom laa yor nii. léegi bu ma ñëwee fii damay jël sama benn compte Google ci compte yi nga xam ne yor naa ko compte Xarala Academy mi ngi nii wala tamit ma xaar yeneen compte yi nga xamante ni yor naa ko sama téléphone comme par exemple fii nii xaaral ma xool. léegi bu ma dugalee sama compte Xarala Academy dalay laaj sa mot de passe nga daat koy dugal boo dugalee mot de passe rek day dugg ci application bi mu nekk application boo xamante ni bu am solo la. beneen application bi si topp mi ngi tudd Adobe Scan. Adobe Scan dalay may nga mën a scanner say document comme document yi nga yor yëpp mën nga ko scanner te doo déplacé wu te doo fay dara nii. léegi bii tamit bul nee nga inscrire bul nee connecté Facebook bul nee connecté sa compte Google bul nee nga choisir benn compte ci compte yi nga xamante ni yor nga ko sa téléphone léegi man choisir naa benn léegi boo defee nii connecté mes comptes léegi dalay envoyé benn code vérification ci sa email boo duggee rek da ngay dugal code bi nga daal di continuer mu nekk application bu simple bu neex a utiliser. après application boobu am na benn application bu am solo ñu naan ka Lenali defoon naa ci benn vidéo mais Lenali dafa indi beneen mise à jour boo xamante ni bu am solo la Lenali benn réseau social la boo xamante ni day wax sa làkk maanaam langue africaine yëpp Lenali da koy wax. léegi ñoom mise à jour bi ñu def comme par exemple mise à jour bu am solo la dalay may yow nga xam ki nga xamante ni. moom ngay waxal moom fan la dëkk comme par exemple tey mënoon na jox benn lieu Dakar comme benn école de formation wala dara xamoo école fan la féete mais am na koo xam mi ngi si école bi moom ngay wootal téléphone au lieu nga yàq sa temps boobu di woote téléphone ni da nga koy woo ci li ñu naan appel GPS ci Lenali boo ko appelé GPS moom day affiché lieu bi mu nekk comme par exemple xaaral moom lay sama ami bi nga xool laaj sidé bi ki mooy développeur bi moom moo développé application bi. léegi maa ngi koy jéem woo ñu xool ba xam voilà mi ngi nii appel navigation GPS ñu nga cliquer ok léegi ñu xaar tuuti léegi appel bi day lancé wu moom après dañ la wan message de confirmation lii application moo am problème moo tax mu def nii mais boo amul problème rek boo appelé GPS moom day dem comme par exemple xam nga jël kii nii. appel na GPS voilà mi ngi nit dem léegi moom bu accepté rek dalay wax lieu bi mu nekk yow directement da ngay dox rek dem foofu du jar nga koy woowaat téléphone voilà. mbokk yi doon seetaan Xarala Academy li moo nekkoon suñu rubrique Week-end App bu ngeen amee yeneen application wala yeneen laaj yoo xamante ni ba ngeen ko laaj Xarala Academy mën ngeen ko bind si commentaire yi wala ngeen envoyé ñu ko merci ba beneen yoon ci beneen tutoriel.